dañu xam ne ni loolu du dëgg. ba mu jëlee xoolal kuñ fi arrêté Ousmane Sonko moo ko arrêté. Abdou. man waaye mais déglu ma expliqué la Ousmane Sonko moo taxaw wax ni Farba Ngom dañ koy jàpp. Des fois je me pose la question quoi lan mooy en fait du ma ne Sénégalais yi parce que la plupart ñëpp ñu képp ku taxaw fii tey di wax ay non instant yi ñu ngi jéem a topp kii xam nga te ñun lekk ñu naanuñu dafa fekk est-ce que jógee si beneen camp bi wala nga bokk ci ñu perte pouvoir bi parce que man loolu demande sociale la woon pour justice bii nii gars yi topp gars yi def tracté bien ak yeeg xam nga topp ñi nga xam dañu lubal àllu réew meek wala ñoo xam dañ mais loolu demande sociale la woon du dëgg nañoo wax dëgg rek. Farba Ngom Ousmane Sonko ko jàpp kenn jàpp ko man loolu laa gëm. man xam Sénégal dafa amnésique dafa gaaw a fàtte parce que ñun ñoo fi nekkoon di kaas di wax comme ñu mel ni ay Farba Ngom et autres li ñu am ci alal quoi teraanga di ko wax ñu koy cité ci internet bi expliqué du ñu amee xaalis xam nga ñaata oto ñooy nekk seen buntu kër yi ñu ay oto yoo xam ne dañu dem ba dañ koy bâche oto yu bari yoo xam ne dañ koy bâche ba du sax tàkk day daw un an dañ koy gaare c'est-à-dire ay man benn booy mos na ma wax dara wóoru ma si nag dafa ma ko wax rek ne ma Fouta kër Farba moom dafa am kii quoi dafa am forage. ah ouais. Chariot c'est-à-dire xam nga loolu c'est-à-dire. dañu xam ne ni loolu du dëgg. ba mu jëlee xoolal kuñ fi arrêté Ousmane Sonko moo ko arrêté. Abdou. man waaye mais déglu ma expliqué la Ousmane Sonko moo taxaw wax ni Farba Ngom dañ koy jàpp. juste yoon moo ko lay ñoo koy topp ñoo xam ne ñu di ko topp lu ñu évaluer ba taxaw ba teg 125 milliards loolu du c'est-à-dire bul foon dañoo tëb rek du lu ñuy tâtonner quoi c'est-à-dire lu ñu topp la ay biens yu ñu topp la wala lu ñu def seen i enquête ba xam parce que bu ñu demee ba joxe benn somme globale rek mooy am na lu si nekk quoi. léegi nag ban Sénégal mooy ñeme taxaw ñu wax ci aqulaay taalaam te yàlla rek a tax que Farba Ngom kenn mënu ko topp dara. mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse ah ma ne ko mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse. xam nga xam ngeen sama gars yi salaamaaleykum quoi gars yi maa leen di ziare gars yi waxoon naa leen fii ne leen Karim mi est-ce que du ma ko bàyyi daal bàyyi ko yàlla daal bàyyi ko muy dem daal di wax ngeen ne ma déedéet du si dal 99% ci yéen nee nañ ma bul bàyyi deel continuer di ko vaar quoi mais gars yi man est-ce que du ma bàyyi. Lamine nag man neexul ba neexul mais Lamine man soo ma bàyyi la. bul bàyyi bu bul ma sa bàyyi. non Lamine baa ma bàyyi. non bu du ma bàyyi nga bàyyi. toogoon naa fi ne damay bàyyi. bul ko def nag bul ko wax sax. mais Lamine lii mënul nekk Lamine. góorgóorlu bu jërëjëf bu jërëjëf amul solo jógal. man kat wax dëgg yàlla nag man nag Karim nag man Karim da ngay daw sama yaram man fi mu toll nii wax dëgg yàlla man damaa xamul lu ma la war a wax fi mu toll nii yow lu ma la war a wax réew mi wax nañ la ko man de wax dëgg yàlla nag Karim ñi yor numéro nga xam ne ay patriote lañ laataa muy dof xam nga léegi wératul dof na laataa muy dof ñi yoroon numéro daan dégganteeg moom dimbale leen ma ngeen yónneel ma ko vidéo yi nga xam ne maa ngi koy def ci moom mu xoolaat boppam daal tuuti peut-être bu seetaanee vidéo yi mën naa mu xaw a kii tuuti tane tuuti mu amaat repère ndax moom instant yi dafa réer moom kii moo instant yi mër loolu ñu naan réer mër waa ji dafa réer quoi wax dëgg yàlla gisatul boppam nit koo xam ne léegi dama yeewu chaque jour te li ma metti mooy nanguwul toog chaque jour mu ngi dem ci plateau yi nanguwul toog te le fait que muy dem ci plateau yi mu ngi wax te saa yu waxee weddi boppam Karim fi mu toll nii téye mal placé pour di wax ci li xam ne mooy actualité wu réew mi ndaxte dangaa jël yoon boo xam ne arrangé wu la quoi parce que lépp loo fi wax fi mu toll nii wax nga lu ko weddi démb
lépp loo xëy wax rek wax nga lu ko weddi moo tax vaar la yomb gisoo bu may toog di la vaar nii damay toog essayé wu nii nice ma parce que wax dëgg yàlla nag dama ne woon dama lay bàyyi vaar de gars yi ñëw ne ma bu ko baax rek mais man ñëw naa fii ma ne leen léegi daal yéen a décidé ndax man ma continuer wala ma arrêté di ko vaar gars yi na ma continuer bu ko bàyyi mais man moom bu doon man ak man bàyyi naal bi yàgg parce que nag yow nag yow wéroo de waaw wéroo de parce que yenn yi ni ku wér normal ko ànd ak sagoom du def yi parce que noonu teel sama yaram dafa daw de jaxle naa trop ku ma mën a dimbali ci xóoru xar mi dimbali ma ci parce que man sonn naa dinaa xewal léegi su ma lay waarate damay bàyyi vidéo bi rek gars yi seetaan ma jàpp suma ñaam dootuma ci wax lu ma lay waxati lu ma la war a wax naa la ko instant yi amatuma lenn lu ma lay wax dama lay bàyyi noonu rek boo defee vidéo daal daal indi fii vaar la après ñu jàll ci leneen nañ jàll sax ci leneen. Aïssata biñ ko laajaat ko daf leen yéen li ngeen di laaj loolu c'est tellement évident que ni ay crime ak yooyu bokk ci parce que Sénégal ratifié na les conventions internationales. Voilà l'article 1er de la loi qui fixe le champ d'intervention de la loi d'amnistie, le champ de la temporalité entre 1er février 2021 et 25 février 2024 et le champ des infractions commises, qu'elles soient criminelles ou délictuelles, pendant le temps des manifestations. Et vous dites, est-ce que les crimes de sang sont là-dedans? Toutes les infractions criminelles, délictuelles sont comprises dans le champ d'intervention de l'article 1er de la loi. C'est clair, c'est net, c'est du français, c'est même pas du droit. On peut lire et comprendre. Allahu akbar. Allahu akbar. gis nga nag réew mi gars yi dañoo yàpp xóoru xar rek mais ndeketi du xóoru xar kese de xam nga nag wax dëgg yàlla lii dafa ñaaw quoi lii dafa rafetul dara ah yow Aïssata Tall Sall li mu fi wax ci assemblée nationale jamono yi ñuy voté loi d'amnistie bi dafa leer nañ sa ay ni ku taxaw wax nga bëgg a jël ay waxam ne tamit nga bëgg ko jubbanti comme ni nga xam ne jàpp nga ne noonu la koy arrangé man réew mii di Sénégal maanaam man affaire boobu man mi nga xam ne man la yàlla nattoo may yëngu ci affaire VAR ba Sénégal yépp xam ma ci man nag ma am problème man kenn ëpp ma problème parce que man bu njëkkoon dama daan xëy di ut ay VAR di wër ay VAR di recherche ay VAR mais léegi man du ma wërati damay toog nii rek VAR yi di ñëw man su ma duggee sama stat yi dama fay fekk ay VAR Instagram YouTube TikTok Facebook réseau boo dugg fekk fa gars yi di wax te koo ci dégg mu wax rek sa xel dina ne fër nga xam ne am na lu mu waxoon lu bokkut ak li mu wax nii wala ñuy jël wax joo xam ne ñëpp ko déggandoo woon ñu mel ne bañ koy wax ñoom kese ñoo ko déggoon Malick Thiandoum li muy wax nii comme moom jour bi mu koy wax dafa tëju ak Aïssata Tall Sall moom nga xam ne moom kese moo déggoon wax ji te ñun ñëpp ñoo ko déggandoo woon alors tey nga bëgg a taxaw nga ñëw tamit yow tamit nag leen xoolaat seen boobu tuuti ngeen xoolaat seen taxawaay ci réew mi ngeen xam ne réew mi ngeen kaa bokk ak seen ay nawle ñun seeni nawle lañ mais ni ma dëkkee nii di leen vaar guddi bëccëg suba ngoon tamit nag xanaa yéen doo leen seetaan vidéo yi te gars yi ñu ngi koy seetaan de gars yi ñu ngi seetaan vidéo yi lu leer laa leen di wax mais yenn yi nag jom moo koy maye am job moo koy maye de am yoo xam job moo koy maye man mënuma nangu xam ne Moussa officiel mu ngi ci réew mii saa yu ma fi waxee lu waxul dina ma vaar ba pare ngeen may jox ay penalty rek te man penalty du ma ko raté dama koy dugal damay ñëw rek dóor parce que man penalty laay wër man vaar laay wër ngeen may xëy di ma jox ay vaar suba ba ngoon dëgg yàlla li ngeen may jox ay sànc bari na de li ngeen may jox liggéey daal liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu vaar moom da ngeen may jox ay sànc rek saa yu ma xëy ngeen jox sànc waaye wax dëgg yàlla de yàlla baax na daal ko réew mi daal moom fi doon nii kii rek yàlla baax nañ muñ rek waaw joxe hélas Yaram Mbacké fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox.
waaw fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar di fasug néew kattan ndax dafa amoon génn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro di jàngoro ak néew kattan sëñ bi fabug fas jox ko fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la comme mën la biiroon baaroon sa xit mujj boo xaaf jana fa day gàllaaj gu yéeme fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ko daan joxe dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ baara sëñ Sidil Mokhtar nag moo ko daan joxe waaye day fasu goo xam ne fasu néew kattan la mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kattan ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Bara fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kattan bu mu amoon moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kattan donc ci gën képp a koy toj day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko day fasu néew kattan gu yéeme waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ waaw ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna waaw xaatim bi nag moo fas gi ñooy ànd waaw ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja takk léegi gis léegi ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yi waaw day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax. Sur 109 tests réalisés 132 sont revenus positifs. mooy ceeb diwlin suukar muy dund Sénégal donc loolu dafa nekk lu am solo pour les Sénégalais donc moo tax man président ni nit ñi nañ leen jox maanaam dund du ñuy dundee ci loolu nag dañ ci yokk ci suukar parce que bu amee sa ceeb mën nga sombi bu amee sa pat mën nga sombi suukar ka